قلبي لو في تاب بجسمي تقرار لأنه يداوم بجرار يا جسمي الله في الجلوب سبلا إن الولا من ونص قرار ما زال الخير ينمو ويكسو ولسانة دابا ووقار قلبي لو في تاب بجسم تقرار لأنه يداوم بجرار leeruk Touba ñëw fii ci màggal gi fas yéene fee liggéey bu mucc ayib ci diwaan Thiawéne Sao fii nag bu leen ngeen fàttaliku ne fii la Serigne Alaaji Baara moom Cheikh Abdoulaye Laxaat dëkk fii lay amalee màggal gi at mu yàlla sàkk bis bi nag saa su nekk rek dañ koy màggal nu mu amee muy Cheikh Abdoulaye Laxaat nekk ñetteelu xalifa Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nekkoon jàmbaar baram fit baram jom baram ngor saa su amee rek ñu bokk ko mbokki taalibe yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi di ko amalee fii ci diwaanu Thiawéne wax naa leen ko samay biiri wax sëñ Baara Mbàkke mu Cheikh Abdoulaye Laxaat ñu jotaayoo fii nag jotaay bu mucc ayib sunu chef de village mu ngi nii toog Baye Galas Saw ñu miin ko lool waaye ñu jàkkaarloog sunu Baye Alaaji Dem moom la xam naa mooy wax ci micro bi rek fas yéene waxtaan ak yéen lu jëm ci waajtaayu màggal gi ak kan moo nekkoon Cheikh Abdoulaye Laxaat doonoon ñetteelu xalifa Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Wa barakatu ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ko turam ak santam gannaaw bi ñaanale Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi te wér ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Cheikh Abdoulaye Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi di Thiawéne tey te di fi màggalee màggal gi kon ñu ngi fii ci kër Serigne Njaareem Saaw mi nga xam ne tey mooy kilifa dëkk bi moo nañ ko jox xanaa néew fi waaye nag mus fee jóg ndax loxoom du fi jóg kàddoom du fi jóg jëfam du fi jóg gannaaw bi nga ko tegee ci loxo rakkam yi muy Seex Fallu Saaw ak ñi mu ko àndal ñëpp ñoom ndonga ak Isaa ñëw ñëpp mu ànd ko ñoom jiitu ko ñu ko doxal wu rafet ndax bisu si ab laaj bi ak sëñ Baara mi fi nekk ak waa dëkk bi ak jàpp gi ñu ko jàpp ak jàpp gi mu leen jàpp ñu ne kan mooy Cheikh Abdou Lahad nga ma laaj Cheikh Abdou Lahad xanaa dama ci wax li ma xam waaye mënu ma koo xam waaye mooy ñetteel bi xalifa Serigne Touba ndax xalifa yi Cheikh Modou Moustapha loon Cheikh Fallou mu topp ci sëñ Fall moo nga si Moussa ne taafeer ñool amintu moo doon yool amintu Touba suñu madinatu mooy weeru te waa xarnu bi moo neex a way te neex a taas ngir xarnu bi amu ci maas dale fii wees faas yow lu ñu jébal xarnu bi kooku moo njëkk ni xalifa sëñ Fall tegal ci mu ne allahu sil fadli asim kum jox nga ne dees na liyam fàlli lu mooy fàlli asim trop bi doy na xarnu bi mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkke bu soobi duñ ko jar moo napp yaari weene ngor mooy ba matay ci xarnu bi daa leen sëñ Abdou Samad toppoon ci moo magoon sëñ Abdou Lahad mun na ñaan ci yàlla mi samat may sëñ Abdou Samad may sëñ Abdou Lahad xarbaax yi doy waa xarnu bi maanaam kooku ñaanlu ko sëñ Abdou Lahad la ñaanlu xarbaax yi doy waa xarnu bi daan te yokk ci Abdou Xaayiri fi saayiri bu baatini bàq bàyyi taayiri ba mu farti jiiram xarnu bi yokk na ñaar daawul gudd mooy juróom-ñeenti weer si Abdou Xaadir yooyu kon sëñ Abdou Lahad ak ñëwum xalifaam bi mu fi ñëwee 68 li mu fi njëkk a liggéey mooy daare kaamil fii mu nekk kër sëñ Sooy bu Mbàkke la woon moo ko jox sëñ mu def ko daare kaamil waaye dañuy wax ne lu waay jëf yaa ko moom waaye nag boo ko seetee penc mee ko yàlla fay rek am Madiana moo ëpp kër googu tey kon yàlla sama baay dafa buñ ne ñaan leen di mun a jëf jën la waaye jëf yaa ko moom kon loolu moo doon njëxal benn liggéeyam gannaaw bi njëkk jumaa ji xotti corniche yi ak fii ñuy def université yi li bayal bi fi am bañ mën ko université moom ko doon bañ miiree ko fi bàyyi ko fi mu def fi jàkka kon loolu bokkoon ci ay liggéeyam démb rek la ñuy waxtaane sëñ mi ja ko fekk wala bokk bi waa Thiawéne ñu demee liggéey ko ba liggéey ko mën leen dem leen toog ci néeg boo xam ne bu leen kenn rax ba ñëwee ñaan leen boo xamal ne leen kat yéen waa Thiawéne def naa leen ci sama jiba te sama poste te dootuma leen ngeen di sànni kon loola dafa firnde ji tey sëñ Baara mi fi nekk tey te ma jëm si ab laat te wóor na ma képp koo xam ne ki yaa ngi xool yàlla ci nit gis ko xam ne mi yàllaa ngi ci moom ci baaxam
ak ci jaamu yàlla ak bëgg lu baaxam doomi sëñ Soy bi ñëw bi seere na ko nee na kii ku sëñ Soy bu gërëm la te sëñ Soy bu man la daan yónni ci moom ma di ko woo kon ku baax ñi da ko jàpp baax xam naa sax jàpp ngeen ko waaye rek ma leen di dolli doomi sëñ Soy ñëw bi loolu la wax kon nag ñi fi nekk dëkk bi tey ji ki fi newoon tam muy Moustapha Saw yàlla na ko yàlla doole dafa nekk liggéey bañ ko tudd ko naan caawi nag Moustapha Saw loolu aw turama waaye bu tey ko bi dëkk bi tey liñ fi réalisé ak ñu fi liggéeyat kenn mënu su ko wax ci taxawaay sëriñ nii la kon ak kii ko fi nekkal ak ñi ko fi nekkal kon dañ koy ñaawam moom mi sëriñ ñi yàlla guddal aw fanam te yàlla yokk kattan bañu dara lépp loo xam ne lii li ñuy jox jëkk bi su ko yëgee moom baat tontu lay doon damay daal di fa saasi ak lu mu doon moo xam forage daa paan moo xam courant daa manqué moo xam lenn ci poste de santé bi la moo xam lépp luñ ci jógee rek àll la ma ci biir waxuma nag ndimbal yi muy dimbali nit ñi kooku moom leneen la waaye li ñu ñun daal mënuñ koo fay xanaa di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam wéral ko barkeel la ak képp koo xam ne kii dëkkam ba bokk ci juddoo ci dëkk bi ñëpp ci yéene am yéene ndax jumaa ji ay caaxaan liggéeyu ko pas rek ko liggéey ak jëf te ñëpp kenn ko ne jëfu ci ak laa man ak loo mën ba yàlla indi ko nii tey kon yàlla taxawal ñëpp xiir leen ci islam yàlla na ñu jéggal bàkkaar yi njëkk yéegi mujj yàlla na yàlla topp xol yi yàlla na yàlla guddal fan yi may nu wërsëg lu ñu mën liggéeyal seen Tuubaa di ñaan sëñ Amadou Lamine Bara mii yàlla guddal aw faram te boole kook ñun ñu ànd ak moom liggéey bi kon day suñu xol dana gën a dal gën a sedd ndax kenn wértu na moom doon na sëñ Abdou Lahad doon sëriñ Tuubaa ko te sëñ Muntaxa wax na ko kon moo ñu fi nekkal kon loolu laa ci amoon lu ma ci sànni ndax kenn wax ci yeneen wax ngeen baal ma ak Baye Alaaji Jam ba tey ci biir jataay bi ñu jàkkaarloo ku ñu miin waaye nag koo xam ne macha allah buñ duggee que sëñ Alaaji Bara moom Cheikh Abdoulaye Laxaat rek say xel day daal dem ci Baye Issa ñu miin ko loog ak micro bi Baye Issa lan ngay dolli ci kàddu yi Baye Alaaji Dem yi ci bis bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy defal Cheikh Abdoulaye Laxaat ca njàmbaar ga waaye ci fidwa waaye jom ja ak ngor ga waaye bëgg Serigne Touba gi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Laxaat bëggoon na ko Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye naal yi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Laxaat naal na ko mooy ay naal yu kawe yoo xam ne defal na ko Serigne Touba ci dëkkam bi ak bis bi naka ngeen koy dundalee Baye Issa Saw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa di leen nuyu di leen ziare soxna Naar bés bi moom li nga wax niñ koy dundalee rek mooy la Serigne Touba waxoon rek ci jas bu tasimoo bi sunnati ci sunna rek lañu ko teg jàng alquran jàng xasida salaatu ala nabi ak ay bernde loolu moom lañ nekke Touba ca këram ga waaye mboolem béréb yi ba bitim réew waaye loolu lañ nekk fii ci Touba Thiawéne ànd ko ak doomam ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di jàmbaari l'islam joo xam ne ni ma ko waxee jenn magam bërki bi nee naa ko li Cheikh Mouhamadou Mountakha seen kilif gi wax ne bu mu laal suuf moom de wàll gi mu féete laalul suuf def na fi loo xam ne day maam ma nga xam ne moo gàddayi woon Fuuta ngir sàmm ngorom ak diine ak lislaamam tey jii fa mu tëdd xolam sedd na maam yi ko wuutu ñoom ñëpp seen xol sedd na ndax liñ fi indi rek lañ fi bëggoon alquran ak xasida ak njub loolu la fi sëriñ bi saxal moom la fi fekkoon waaye da ko fee dolli ba mu gën a bëri gën a yaatu bés bi nag kiñ koy defal jéem a fay bor la rek te kenn mënu koo fay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waaye kat ba daf ko wax ne ko kum jamonoon teel jëriñ na la ma ne ko ak kum jamonoon teelul ndax bari tey ñuy jëriñ yoo xam ne ci ay jëfam fekki wuñu woon ak dundam jamonoonte woon ak moom waaye ba dee day tukki rek ku dib julli rek Cheikh Abdoul Ahad jëriñ na la yal na yàlla dolli di ko gërëm ngërëmal suñ Tuubaa li nga xam ne moom rek la bëgg moom la doon wut yàlla na ko am mooy ki nga xam ne bi mu toogee dafa wax ne maa sës ci déegi nag ba mu ko waxee nit ñi bari xamuñu nu mu demee waaye kenn ci ak njabootam mooy Serigne Mahmadan Mbacké ñu naa ko sëñ dan yor kaddu kër ga moo ko leeral ne sëñ bi ci boppam moo leen ko leeralal ne leen kat loolu danaa leen ko leeralal ndax xam ngeen ne mag dana dee ndaw dana dee ki nekkul mag nekkul ndaw dana dee waaye nag la ma ci jublu woon mooy fii ma toog képp ku bokk seen njabootu sëñ Touba war naa wutu fii may sama pas-pas
àgg ci incha allahu rabbi da nga doo fi jógee ba fekk may dem te loolu yàlla defal na ko mboolem ñu bokkal sëñ Tuubaa gannaawam lañ fi soog a jógee waaye bi mu fi toogee kenn jógee fi ndeke loolu waraloon mu ne maasa si dégg nee na ndekete diggam ak sëñ Tuubaa diggam ak boroomam ñaan na ba kenn du ci faatu fekk moom mi ngi fi moo taxoon mu ne maasa si dégg kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo waxoon tamit nag ne sëñ Tuubaa xool na mu defal ko loo xam ne ci àddina jàppoon na ne jëmmam ji jaru ko waaye nag li mu koy fayee rek mooy dana ko defal loo xam ne ci àddina kenn mësu ko koo defal te loolu defe naa ne tey ku xool gis ko ku làmbu daj ko yal na yàlla dolli koo gërëm yal na yàlla dolli koo gërëm ma ñëw ne Serigne Bara mi nga xam ne moo ko nekkal fii moo indi màggal gi fii neen bokk ci ak njabootam goo xam ne ñi yoon wi am ci yaakaar ci la bokk li Serigne bi wax ci xasida gi ci ndaw yi am yaakaar Cheikh Moulamine Bara mi ci la bokk kon nag ñu ngi koy ñaanal yàgg fi ak wér ak ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama jàmbaar la joo xam ne lim def ci caaween gi def ko Touba Belal def ko ci Koupentoum def ko feneen ak feneen loolu rek mooy li maamam bëggoon loolu mooy li wajuram bëggoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon nag ñun ñëpp ñi gàndandoo di ko ñaanal yàgg fi ak wér ak ngërëmal Cheikhul Khadim xurub sagub jullit ñëpp la sagub yoonu murid yëpp la waaye sagub ñun waa caaween la ak waa xur wi ak bokk yi nga xam ne yoo fiite fii yëpp Cheikh Moulamine Bara Mbacké seenub sag la ndax lu ko waral dafa nekk ci ak njub benn magam boo xam ne mooy Serigne Fallum sëñ Soy bu bii bi mu ñëwee mi wax ne day na ngeen ko jàpp te xam ne mooy di seenum sëñ Touba te mat ko sëkk mu ne kër sëñ Soy bu gam nekkoon day moom ñu bëri moo fa nekkoon waaye sëñ bi da ko daan woo wéet ak moom lu yàgg man nii la daan yónni day ma wooyi ko kon na ngeen xam ne am ngeen lu jafe kon na ngeen ko jàpp lu ngeen mën ak lu ngeen mënul sëriñ bi seedeel ko ne ko ñi day jàpp nañ ma jàppin woo xam ne nag ma leen ñaanal mu ne du ngeen ko réccu de na seen xel dal na seen njort rafet kon nag ku ànd ak moom sa njort ak sa xel war naa gën a rafet waaye tamit na nga gën a sax ci ak njub ndax way juróom ba muy soog a toog damaa mas a dégg mu wax ne Sëriñ Tuubaa de ñi ma leen ko mën a misaale mooy géej ne ku cay dugg te bëgg mu yóbbaale la buy dem dugg ci ak ndox waaye boo ci duggee lu dutum ndox buy dem yóbbu am ndoxam bàyyi la fa lam ci dugg yoon te doonu lum ndox sëñ Bara mi foofu la nekk ku ànd ak moom ku ko bëgg ku koy jege fexeel ba nekk ci ak njub jaamu yàlla te teg ko ci sunna loolu rek mooy itteem yal na yàlla yokk ko wér yal na yokk ko ndimbal te yàlla doolee dimbale bokk yëpp caaween gi tamit wax dëgg yàlla sëriñ bi sant na leen guddi sant na leen bëccëg àgg na ne boo liggéey day lu am doonte xottu gerte la danaa ko bokk ak yéen danaa ko bokk ak caaween danaa ko bokk ak xur wi loolu nag fa la nit mën a yem te ku nekk xam na ne la ma am ëpp na xottu gerte kon nag nañ gën a sant gën a laxa saayu gën koo jàpp di def ci moom luñ mën ak luñ mënul ndax wajuna moom moo waxoon ne sëñ Tuubaa ku ko defal loo man mu fay la loo mënul boo ko defal loo mënul mu defal la lu la jomb te kenn ku nekk war ngaa bëgg lu la jomb kon yàlla ñu am lu ñu jomb yàlla ñu sëriñ bi gàttandu yàlla ñu sëriñ bi féete fépp naar ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm at mu jot ngeen ñëw taxawaay bu rafet bi def reportage bi nga xam ne ci yar ak teggin ngeen koy teg yàlla na yàlla yokk leen fu ngeen bëgg ak yàlla ngeen fu weesu ñu ngi siyaar yi ñëpp asalaamaaleykum. jërëjëf Baye Alaaji Dem kàddu yi am na solo waaye Baye Issa tamit jërëjëf ma jàkkaarloo ku ma miin kanamam Baye Gala Saaw jërëjëf Baye Alaaji Saaw yow tamit jërëjëf ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir saal bi waaye képp koo xam ne rek wuy si nga sëñ Bara mu Allah sëñ Abdoulaye Lahad rek ci bisam bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye ñuy ñaan yàlla bu baax a baax sëñ Bara mu Cheikh Abdoulaye Lahad suñu borom guddal fanam wéral ko muccal ko sakkanal ko ba nim na ma liggéeyal maamam Cheikhul Khadim ci dëkk bi mu liggéey ci lu kawe njort ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ki nekk ci micro bi soxna naa Thiaw ki nekk ci caméra bi mu Talla Sow Sa Touba ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam incha allah jërë ngeen jëf yéen tamit jërëjëf. Leeral Touba ñu ngi fii ci biir kër Serigne Bara moom Cheikh Abdoulaye Lahad